laa ilaha Daymuna la jinne tudd waaye tuddut Maymuna. xam-xam boobu nag. nee xam-xam boobu nag. ah du bu sori sax njaayam. kot la rek kot. lu tax toujours. alxuraan. di njëkk tudd jinne di ñu mujj tudd. wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. wàccaatal nag ca suuf. minal jinnati wan naasi. ah y a problème. oh. jinne yi ñoo ñu ëpp fuuf. ñoo ñu ëpp lépp. ñun la yàlla bind. ñi jaar ci bunt. te ñun sax kat am na ñu dul jaar ci bunt. aha. waaw moo tax maa ngi fay quitté gaaw. léegi nag mu ne code boobu moom koy tëj mu ngi génn code bi code boobu tëj na ko. code jinne yi tëj na ko. di nuyu bu baax. délégation yëpp. tuddoon nañ leen nag waaye nag bëggoon nañ laa tuddeeat ci kanam te mi ngi bëgg a guddi. di nuyu Jolof gañu bokk. daayira yëpp jaabal barke ji Linguère ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal tax di leen baala Dakar ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal sët yi su ma jëloon borom muuraay bële sëtu jàmmale borom mbalax mële kee doomam la sët sëtaat la suñuy sët lañ ñun. xam nga maccaat moo dàq ceeb. xam ngeen ne loolu ñuy wax maccaat dañ def si Dakar sët ak sëtaat foo nga koy xamee maccaat muy sëtaat ah moom li muy neex nag doomam moo ñu gën a neex. buñ ko nuyee nuyu nañ mbokk yëpp fu nit jógee rek waa Touba bu ma tuddee Papa Ndiaye mbooleem la fa jógee Touba di góor ak jigéen yëpp kaar fa tabaarakallaahu bëri nañu di leen sant nag di leen gërëm di sët giñ dëkk. wax nañ ma délégation Ajaratu Mati Njaay ak Soxna Jaw ak ñoom ñëpp rek maa ngi leen di gërëm di beral nuyoo nag xaasatan Yoof soxna Adama Lo mii